salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jaamu Sen Sport 221. Idrissa Gana Gueye l'international sénégalais mën nañu jàpp ne bëccëgu tey bi moom bëccëg bu metti la ci moom gannaaw boo xamante ni kat tey ji dafa doon amal li nga xamante ni mooy tàggatu foofu la ci club boobu di Paris Saint-Germain waaye nag mu am lu ci xew muy gaañu boo xam ne kii di Mbappé am na ko te ci moom la ko jëlee ndax kat gannaaw boo xam ne ñu ngi doon tàggatu mu dal di def benn tàggal ci moom mu am gaañu bu ndaw moom kii di Kylian Mbappé ndax donte ne jàpp nañu ne du lu sérieux torop kii di xibaar yi fesal nañu ne loolu day mu xew ak image yi nga xam ne publier nañu ko waral na ba fu nekk nit a nga ko fay woowee di ko saak moom Gana Gueye dem na sax ba li nga xamante ni mooy commentaire am yi ci li nga xamante ni mooy Instagram am moom ak jabaram yëpp dañoo mujjee bloqué lu aju ci wàllu commentaire yooyu ndax lépp loo xam ne ñu ngi ko doon jot du dara lu dul ay wax yu ñaaw ak i saaga voilà moom kii di Gana Gueye kon ñii di Paris Saint-Germain ak seen fans yëpp fàtte nañu lépp loo xam ne Gana Gueye mos na leen koy defal te dara warlu ko lu dul benn dégg nga maam mbir moo xamante ni lu ndaw la rek ci luy faral di xew ci li nga xamante ni mooy tàggatu yi yàgg nañoo dégg jour boo xam ne am na gaañu ci li nga xamante ni mooy entraînement yi waaye lan moo waral ba kii di Gana Gueye def li nga xamante mooy benn tàggal ci Mbappé mu am gaañu bu ndaw ñu jël photo yeeg vidéo yëpp publier ko du dara lu dul bëgg a yàq deram ak tilimal ko voilà kon lii nii du dara lu dul dégg nga maam xol bu bon boo xamante ni français am nañu ko ak bët bu bon bi ñuy xoolee li nga xamante ne mooy africain lii képp la ndax kat kenn mosul gis lu ni mel da ngeen di dégg léegi-léegi ñu ne joueur sangam am na gaañu ci entraînement yi la ko jëlee waaye doon dégg fenn fu ñu publier ay vidéo wala ay photo kon li nga xamante ni def nañ ko Gana Gueye lu ñaaw la maanaam publier photo yi ak vidéo yi rek saaga la waaye yemuñ ci ndax fu ne waaye mu ngi ko fay woowee di ko message di ko saaga moom kii di Gana Gueye ndax jamono yi nag ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé dafa am fu mu toll ci xolu français yi ndax kat dafa nekk ci yoonu génn club boobu di Paris Saint-Germain la tax mu bëgg génn club ba nag moo ko xam ndax bu leen wàllu xaalis la rek moom lu ne tegal nañ ko ci taabal ji mu gàntal la tax mu war a génn kon moom moo ko xam français yi nag jamono yi gannaaw boo xamante ne gis nañu Mbappé li mu wane ci match aller bi war a bi doxoon seen diggante ak Real Madrid ñu gis ne moo leen war a mën a génne ci match retour bi ndax moo gënoon a ràññeeku ci aller bi loolu xëy na bokk na ci li gën a tax ñu jàpp ne Mbappé moom bu gaañoo rek mooy Paris Saint-Germain moom musiba dal na ko xëy na lii moo tax ba ñu dal di réagir noonu waaye nag ànd ak loolu yëpp ñoom dañoo fàtte li nga xamante ne Gana Gueye def na ko ci ak club bi yëpp te Gana Gueye ak Mbappé ñoo bokk club amul benn intérêt di gaañ Mbappé ngir Paris Saint-Germain war nañu mën a toog ci li nga xamante ni mooy compétition boobu kon lii du dara lu dul ab accident boo xam ne xew na waaye nag ñoom gisewuñu ko noonu yàq nañu deram publier nañu photo yi publier nañu vidéo yi mu nekk dégg nga maam benn acte bu ñaaw boo xam ne def na ko kii di Gana Gueye topp ci nag di ko saaga lu ne ñu ngi ko koy def dem nañ sax ba ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé mi nga xamante ne moom la mbir mi daal mu dal di publier benn photo boo xam ne moom ak Gana Gueye ñoo ci nekk moom comme ni ngeen ko gisee noonu voilà te di soutenir ki nga xamante ne mooy Gana Gueye ci loolu nga xam ne mu ngi koy jot comme ay saaga voilà bu ñu jógee ci loolu nag xam ngeen ne Ligue des Champions bi nii gi suba match yi nii la war a demee Bayern Munich dina jouer seen diggante ak Salzbourg voilà Liverpool dina jouer contre Inter de Milan mooy ñaari match yoo xam ne war na xew ci li nga xamante ni mooy talaata ji xam nga Liverpool moom dafa gagné woon Inter de Milan ca aller ba retour bi mu war koo dalal kon foofu dina nekk loo xam ne xëy na du yomb torop voilà waaye nag ci àllarba ji ci la ñuy am yeneen match yi Real Madrid war a jouer contre Paris Saint-Germain muy li ñu doon wax léegi Manchester City war a daje ak Sporting Club Portugal muy match boo xam ne daanaka jeex na ca aller ba ndax Man City dafa dóoroon Sporting dóor yu métti ca aller ba final bi daal mu ngi war a dox diggante Real Madrid ak Paris Saint-Germain gi nga xamante ni aller ba ñi di Paris ñoo ko dóoroon benn bal ci dara. Mame Baba Thiam man international sénégalais moom dafa daal di am gaañu bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar moom nag fële ca Turquie lay footballé ci club bi di Kayserispor muy def sa saison bu baax jamono yi Mame Baba Thiam moom dafa am blessure kayit di xibaar yi nag am na yu fesaloon ne dina toog lu ma toll ci ñaar fukki fan yoo xam ne du ko football waaye xibaar yi ñu mujjee jot kayit di xibaar yi mi ngi fesal ne te booboo gën a wér mooy entraîneur bi li mu fesal mooy ne kii di Mame Baba Thiam dina toog fukki fan daal yoo xam ne du ko football maanaam 10 jours lañu ko àppal kon nag bu fekkente ne dellu si na ci 10 jours yooyu la nga xam ne moom la ñu àpp kon mën na wax ne dina disponible ci match bi nga xam ne Sénégal war na ko am seen diggante ak Égypte te mu ñeel barrage yi voilà kon fukki fan la war a toog di ko faju moom kii di Mame Baba Thiam buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Barcelone moom seen mbirum transfert bi nga xamante ne mu ngi ñeel kii di Christensen kayiti xibaar yi fesal nañu ne daanaka mbir moomu sotti na ndax kat kii di Christensen dina signé contrat bu toll ci juróomi at ak Barcelone te it dina fayeeku lu toll ci 6 millions d'euros par an maanaam année bu nekk loolu la ñu koy fay juróom-benn million ci xaalisu euro juróomi at nag lay signé foofu la ca club boobu di Barcelone donte ne mbir mi officiel agul signature bi xewagul waaye daal lépp déggoon nañ ci ki nga xamante ne mooy agent fan yi mu ngi woon foofu la ca Espagne comme ni ngeen ko déggee woon ci kayiti xibaar yi jamono yi lépp sotti na li ñuy xaar rek dégg nga maam mooy mu daal di signé kon loolu ci des Barça nag li tax ñu daal di gaawtu ci dossier bi nga xamante ni mooy bu Christensen bi ngir profité ngir complété
ko mooy la leen daloon ci ki nga xamante ni mooy Wijnaldum moom la ñuy bañ mu dalaat leen ndax kat kii di Wijnaldum ak Barcelone déggoo amoon na ci seen mbir ba nga xam ne signé rek moo desoon waaye ñii di Paris Saint-Germain dal di ñëw suufu leen yu dégg maam foqarti ko seen loxo loolu nag moom lañ doon bañ moo tax ñu gaawal li nga xamante ni mooy dossier bi accéléré ko comme ñoom soxla nañu ko am na yeneen club yu ko doon topp moom kii di Christensen am na ñaari club ci Premier League bi ak Bayern Munich bëggoon nañu ko waaye Barça moom bi mu ñëwee dafa dal di dégg nga am wax li nga xamante ni moom la gëm rek teg loo xamante ni moom la ko joueur bi jaral mu ëpp li nga xamante moom la yeneen équipe yi doon teg di waxaale voilà loolu moo tax kii di Christensen mujjee dem signé foofu la ci Barça wala mujjee am accord comme ni ñu leen ko waxee signature bi xewagul waaye lépp sotti na comme ni ñu leen ko waxee li ñuy xaar rek mooy mu dal di signé ñu dal di officialiser transfert boobu te ñu ngi koy séentu fileeki fan yu néew. ki nga xamante ne mooy Moussa Diaby joueur la boo xam ne Paris Saint-Germain ñoo ko daal di woon formé te jamono yi muy footballé fële ca Bayer Leverkusen kii di xibaar dañoo fesal ne jamono yi Newcastle United ñoo ko bëgg a signé te pare nañoo teg lu toll ci 60 millions d'euros ci taabal ji ngir war ko mën a signé ndax booy bi dafa mën a football lool. voilà bu fële ca Bayer Leverkusen la nekk ñoom nag waa Bayern bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñoom ñu ngi laaj lu toll ci 90 millions d'euros 90 millions d'euros la ñuy laaj ci joueur bii di Moussa Diaby waaye Newcastle moom joueur bi jaral na leen 60 millions d'euros te dinañuy def pexe ngir war ko mën a signé bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ni mooy Sergio Ramos moom kayiti xibaar dañoo fesal ne moom du bokkaat ci match retour bi nga xam ne Paris Saint-Germain war nañ ko jouer seen diggante ak Real Madrid xam nga aller ba bokk ci woon kon Sergio Ramos ba tey amul chance ngir war a jouer contre ancien clubam bi di Real Madrid ba tey ji wérul ci gaañu boobu nga xamante ni dégg nga maam amoon na ko. ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana moom dafa dal di signé beneen contrat ak ñii di dégg nga maam Leicester City kon dafa extend contrat wala prolongé na ko boog ba 2027 mu nekk joueur boo xamante ni nag xam ngeen ne club yu baree ngi ko doon topp Chelsea Football Club Real Madrid ak yeneen i club ci bitim réew ñuy ko doon topp moom kii Wesley Fofana voilà waaye nag gannaaw bi nga xamee ne juróom benn weer a ngi di yoo xam daf ko tëdd di ko faju ndax gaañu bi ma amoon ci début saison bi moom daal dina mujjee signé beneen contrat maanaam yokk contrat am boog ak ñii di waa Leicester City waaye nag ma xamal leen ne ba tey ji transfert boobu mën na xew bu saison bi jeexee ndax kat bu fekkee joueur bi li desoon ci contrat bi bariwul bu externe contrat am ak club bi li muy wane rek mooy dootu fa jógee ci yomb maanaam xaalis bu baree bari luñ mënta muñ mooy tax mu génn club bi kon Leicester City mën nañoo extend contrat am waaye ba tey jii buñ gisee xaalis boo xam ne dégg nga maam mënatuñ koo bàyyi mu dem dinañu mën a jaay ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana ndax gis nañ fi ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud signé contrat ak Chelsea Football Club ci benn semaine signé contrat bu yees ci benn semaine ñu jaay ko ci benn semaine loolu moom xew na ni ki ren jii rek seen digganteeg ñii di waa AC Milan kon Wesley Fofana daal signé na contrat boo xam ne dina ko yóbbu 2027 te loolu amaan na mën a tàggatembel transfert bi ci yeneen i club ba tey jii mën na fa génne waaye xaalis bu baree ko fay mën a génnee ci loxoy Leicester City. Seny Dieng moom dafa daal di am gaañu moom itam bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom nag kon gaañu bi dina ko génnee lu toll ci weer maanaam 4 semaines daal la ñuy wax ne dana ko toog moom kii di Seny Dieng di ko faju loolu nag li muy wane mooy Seny Dieng kon du bokk ci match bi nga xam ne ñii di Sénégal ñu ngi koy waajal seen match seen diggante Égypte te mën nañu wax ne li ci des daanaka ci ay 20 jours lay toll mbaa lu ko yées Seny Dieng nag moom war a toog 4 semaines di ko faju kon du bokk ci joŋante googu nga xam ne Sénégal war na ko am kon liñ ciy séentu rek xëy na mooy kii di Aliou Badara Fati amaan na dina bokkaat ci li nga xamante ne mooy liste of Aliou Cissé boobu nga xam ne ñu ngi koy xaar fi léegi fan yu néew. FIFA ñoom dañoo daal di dégg nga maam génne benn transfert bu bees boo xam ne dañ ko jagleel ñii di waa Ukraine ak Russie maanaam spécial transfer window moom lañ ko mën a tuddee ndax kat jamono yi joueurs yi nga xamante ne ay joueurs étrangers lañ te nekk ci dëkk yooyu la nga xamante ni de jamono yi taluñu football ndax coow la fa xew ki nga xamante ni nag mooy ñaari joueurs sénégalais yi ci la ñu bokk voilà ak yeneen joueurs yoo xam ne ay brésiliens lañ ak yeneen xëyti xibaar ñu ngi fesal na sax lu toll ci 180 ci ay joueurs ñu ngi joué ci ñaari championnat yooyu ci joueurs yoo xam ne ay joueurs étrangers la ñu bokk ñii di FIFA nag dal dinañ leen di alaaw maanaam jox nañ leen ndigal ngir ñu war a mën a dem ci yeneen i club ba saison biy jeex voilà kon bépp joueur boo xamante ni bépp club boo xam ne bëgg nga joueur ci étranger yooyu la mën nga leen signé te amul benn daan boo xam ne dina la ci fekk ndax FIFA daf ko jagleel ñi di waa Ukraine gi nga xam ne jamono yi dañoo am jafe-jafe joueur étranger ya fa nekk au lieu que ñuy tëdd te duñ def dara club yi di leen fay am nañu dégg nga maam possibilité ngir war a mën a dem signé ak yeneen club mën nañ leen a able ba saison biy jeex su ko defee mën nañ mën a dellu si war wala ñu jaay leen feneen foo xam ne bëgg nañ fa dem bépp joueur étranger boo xam ne yaa ngi foofu la ci Ukraine nag ci nga bokk. ki nga xamante ne mooy Alexander Arnold foofu la ñu koy jeexalee Liverpool moom nag jamono yi dafa dal di am ñetteeli at boo xam ne bu ci nekk dana dugal wala dina joxe lu toll ci 15 passes décisives en 2019 saison 2019 joxe woon lu toll ci 15 passes décisives année bi ci topp muy 2020 mu def 15 passes décisives
ren jii nag ñuy wax nii nga xam ne saison bi jeexagul amaale lu toll ci 16 passes décisives moom ki nga xamante ni mooy Alexander Arnold nekk foofu la ca Liverpool. voilà gars yi loolu mooy li fi gënoon a fees ci kayiti xibaar ñu leen di wax ngeen continuer di abonné tey partager li nga xamante ni mooy vidéo yi continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel. salaamaaleykum.